fassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow suñu boroom subhaanahu wa taala, yow mi njëlbeen tey mujj, yow mi sa njëlbeen amul tàmbali, yow mi sa mujj amul jeextal, yow yàllay asamaan, yow yàllay suuf, yow yàllay sañ-sañ, yow borom coobere, yow borom nommeel. lépp loo xam ne yow yàlla nomm nga ko luy nekk la, waaye lépp loo nommadi luy nax saay la. ñi fi nekk ñëpp yaa leen fi andi, waaye li fi jóge yëpp yaa leen fi jële. bés jot na yow yàlla ñii kenn nekku fi, yaa nekkoon ci sa ahadiya azalu azalul azal. yow la soob nga génnee ci sa jëmm ji te dara manqué wu fa, muy wahdatu Seydina Muhammad feeñ sallallahu alayhi wa sallam. mu neexaat la wahdatu boobale nga andil ko waahidiya feeñal ci mboolem loo xam ne mbindaafoon la, di malayka yi, di jinne yi, di doomi aadama yi, di rab yi, di mala yi, di njuuma yi, lépp jant yi, weer yi, asamaan yi ak lañu duy, galaxie, orbite yi, comète yi, planète yi, étoiles yi, lii lépp sa mën-mën la, say feeñuwaay la, say mazahir la, waaye kenn amu fa kudul yow yàlla. loo ne jàkk rek yàlla la. kon yow yàlla ñu ngi dagaan sa yërmande, di waslu sa mbaax, di la jéebaane ci say yiw, di la tagg, di la kañ, di la bàkk, di la jiin naan yow yàlla yaa yàlla, ku du yow yàlla du yàlla. li nga yor xeeti mbaax bu mu doon ci mbaax yi, yow yàlla ñu ngi sukk sa kanam màgg bi di raam, di la ñaan nga wasal ko ci ko Seydina Muhammad, jëmm ji nga xam ne moom mooy kenn ki nga safoo. ku ko safoo nga safoo ko, ku ko safoo doo ko safoo. ñu ngi lay ñaan yow yàlla say duusu ngeneel na saawaan di baawaan ci ko Seydina Muhammad, say riddi ngelewu jàmm yàlla na upp ci ko Seydina Muhammad ak mboolem sahabaam yi ab képp kuy xeeñtu seen yoon ya ba keroog pencab yàlla. ñu ngi ziyaare bokk yi, soppe yi, wóllëre yi, am di jàmm yi, di leen masawu coono, di leen jéggalu lool ci ni ngeen toxalee jéego yi ak jëmm yi ñoo ci àll kertendeng bi. nommu leen ci dara bu dul toxal ay baatu yàlla jottali ko ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. muy presse bi ak presse gu mu doon ci presse yi, ñooy bind, ñooy wone, ñooy wax, ñu ngi ñaan yàlla mu jug rafet, yàlla na yàlla may leen ko. kër yu neex, kër yu dal, yàlla may leen njaboot gu góor gu jigéen ñu tekki te barke, ñu bokk fekkee. yàlla musal leen ci laago, lu ngeen sumb yàlla na sotti, lu ngeen jéem yàlla na antu, lu ngeen dog yàlla may leen ci ndam. ku leen jógal yàlla na tal boppam. buñ bu leen naree yàlla bu mu sax ci gémmiñ bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jotaay bi li ko waral mooy murshid la mu wax mooy toll nañ ci jamono joo xam ne aaxiru zaman la, muy jamono ju bëri réngi jamono joo xam ne gu bëri kalli la, jamono joo xam ne ku ci yàlla baaxewul boo dee fi nga yeewoo ji du fu gën ci doomi adama. ndax li ñu gëm tey mooy dajale ak nuñ ko dajale, te la ñuy dajale du mënuñ cee jeexal dal, la ñuy tabax mënuñ ko ràppal. Maodo Malick Sy loolu la waxoon, Alhaji Malick Sy yàlla na yàlla taas ci barkeem, di jëmm joo xam ne buñ ko amuloon dañ koy wuti. xutbaam bu rëy boobu mu waxoon bi àddina bi yëpp tey ñu koy xutba ci minbari, moom Maodo Malick Sy nee na atabnuuna maa laa taskunuun wa tajma'uuna maa laa taakuluun wa takaazartum hattaa zurtumul maqaabir. nii la Alhaji Malick doon jàjjee ummatu Sénégal waaye ummatu islam yëpp
waaye comme Sénégal la ci réew mi la taxawoon daal di jàkkaarloo àddina nee na yéen jullit yi yéen àddina bi yéen doomu Sénégal attaj moo na mboo ndax da ngeen di dajale loo xam ne maa laa taakulu na seen lekk mën na ko jeexal jéemu leen seet lew na wala lewul daggal na wala daganul baax na wala baaxul yiw na wala yiwadiwul yéen da ngeen di dajale rek di warax rek di ñaag rek lu ngeen moytu balaa ngeen di warax lu leen jigul lu ngeen moytu balaa ngeen di ñaag lu leen jigul atajmauna maa laa taakuluun ngeen di dajale loo xam ne seen lekk mënu koo jeexal ngeen ñàkk seen ngor te boo ñàkkee ngor mooy ñàkk nga diina wa tabnuuna maa laa taskunuun ngeen di tabax loo xam ne mënu leen koy rappal immeuble bi R+1 R+2 noo ko amee rek yow jéemoo seet yaa ngi massacré doomi aadama yi nee na watakaasertum ngeen di ëppalante rek kii mooy aawo bi kii mooy ñaareel bi kii mooy ñetteel kii mooy ñeenteel kii mooy sama taaw ak moom oto bii laa wàcce watakaasertum alhaji Maali mooy wax de watakaasertum ngeen di ëppalante rek du jëm ci yàlla de waaye déedéet àddinay kese ni ngeen ci wee hatta zurtul maqaabir ba ngeen ne jaas buntu bàmmeel oto bi la xañoon nga jaamu ji yàlla moo la yóbbu sëgéer delloo keneen moom ko jabar ji taxoon nga taxaw ci télé bi di jël xaalisu chauffeur yi soxna si la laaj tabaxal ma kër nga këpp kees ngir tabaxal ko tey mi ngi ni tegalante tànkam ñeenti weer fukki fan téeñeem jeex mu fëgg tànkam jaar ci gannaaw beneen góor yaa ngi ci biir bàmmeel sa photo yëpp wàcce na ko denc ne doom sa yàlla fooy doone doomu yàlla lam yëlid walam yuulad lii alhaji Maali moo ko atajmauna maa laa taakuluun wa tabnuuna maa laa taskunuun wa takaasartum hattaa zurtumul maqaabir ndax suñu maam boobu duñu andiwaat ay kàddoom dundaat ko ngir ñu am jàmm suñu maam bu baax boobu ndax kàddoom yooyu mu waxoon ba àddina gi summil ko mbaxana tey neex naqadi ñëpp fekki njabootam ndax duñu dellu si mbaaxam yooyu ngir ñu dilaat mbaaxam yooyu dundaat yiwam yooyu ba suñu jëmuwaay ñu mun cee texe kon li ma bëgg tey mooy jàjj sama bopp jàjj leen soññ sama bopp soññ leen kilifa yu baax yëpp dañuy mujjee tëdd waaye di njëkk a yeewu xam njaboot gi naka la ñu jof see waaye xam njaboot gi naka la ñu xëyee waaye sama yoon bu ëllëgee bu ngeen ñëwee siraat nga bëgg a jéggi sa doom poñe la yàlla kii mooy kii ma jur man lu ma neex laa xamoon waaye xamoon sama njëriñ mooy baay bi ma jur sama ndékki moom la woon sama añ moom la woon sama reer moom la woon bu ma la xamaloon kon du ma def lii tey atta suñu diggante doom yey baay doom yey yaay ñu yóbbu yaay safara yóbbu baay safara doom jéggi siraat yal nañ ci yàlla musal yow nga nekk ci néeg bi biig jàng naa téeméer salaatul faatiha biig wàcce naa kaamil du bëri ay uskurullah zikran kasiran dowul nga wàcce ay junni yaa ngi dawal oto lii njobooti jàmbur la uskurullah fàttalikul yàlla ne bàyyi ngi say doom sa kër li nga yéene say doom yéene ko doomu jàmbur bi bul ko fiir uskurullah zikran kasiran lii ban la boo accéléré oto bi ban bi daay tëb tilimal bu bukki te amul saabu te boo tolloon foofale li nga yéene sa bopp mooy boo taq ba dem dellusi kon uskurullah fàttalikul yàlla zikran kasiran raamal ci ban bi nga génn bul taqal waa ji kii la fekk sa biir bureau daal la bëgg a nuyug ndobin téel ma téeméer bi waa ji doomam adme na waaye jox ko sama doom ma jox la nangam uskurullah zikran kasiran fàttalikul yàlla doomi ki la jàng bàyyee ko résultat am doomi ki moo bañ a jàng bàyyi ko muradub la jàngewaat uskurullah zikran kasiran yaa nekk ci tribunal bi nekk avocat bi nekk juge bi nekk procureur bi li nga atte da nga ko attewaat uskurullah zikran kasiran fàttalikul da nga wéet sa bàmmeel yoo kese sëriñ nga yaa ngi dagg xaatim yi rek lii musallas la lii mu rabbaa la lii mu xammas la lii mu saddas la lii mu sabbaa la du dagg naa reenam sunguf bi sol ko uskurullah fàttalikul yàlla zikran kasiran
bul dugal doomi jàmbu ci xaatim bi dofloo ko bul tas sëyam uskurullah fàttalikul yàlla zikran kasiran fàttaliku bëri waaye boo jàngoon téeméeri salaatul faatiha junni salaatu ala nabi quantité la waaye du qualité de tey nag dafa am yu xew ci àddina bi ma bëgg a wax ak yéen démb laa ko bëggoon a ci daara Jolof waaye waxtu bi najoon waaye fii la ko yàlla bëgg wa ma tashaa'uuna illaa an yashaa Allah rabbul aalamiin borom kër foog nga dajal say njaboot di wax loolu dong la doowul gën leen a xam li may wax déedéet lasta alayhim bi musaytirin wala doole laay bu ko utiliser ci ngir réew mi ñu ngi may déglu léegi kon naa imposer réew mi nangam déedéet loolu wax la woon yonent yàlla Muhammad dafa ne képp ku yàlla baaxe sallallahu alayhi wa sallam xamal la lu mu xamul sa morom nga làq ko xam-xam boobu nit ñi war na jëriñoo jox leen ko ñu jëriñoo ba ñu loru boo ëllëgee sa xam-xam boobu yàlla def ko ngalaab ni ñuy dugalee ngalaab ci gémmiñu fas ak mbaam di ko dañal malayka yi ca safara ñu def sa xam-xam boobu yëpp ngalaab dugal sa gémmiñ di la dañal ci kaw safara bëgguma loolu sama bopp bëgguma ko ci yéen te yéen yéenewu leen ma loolu ba ma nekkee ci réewu penku yi nettali naa leen ko mooy ba ma ànd ak Cheikh Anta Diop yàlla nañ ko fekkee aljana Cheikh ku baax la beneen dimension la Cheikh Anta Diop beneen dimension la keneen la ñu ngi ñaan yàlla li ko yàlla mayoon yàlla na ko yàlla def ci yéen yombul na ndax du njàng cëru yàlla bu ko yàlla joxoon la cëru yàlla la dañoo àndoon ci benn montagne bu ñu tuddee Antoto ca Éthiopie Antoto mooy montagne bi tiim Addis Abeba boo ci yéegee da ngay gis Addis yëpp dara du la ci réer mel ni boo yéegee ci kaw dojju ngor bi faar bi nekk Dakar da ngay tiim Dakar yëpp bañ wàccee nettali woon naa leen la fa xew ci Rassamaani bañ ko naan yonent bu ñuul baa ngi nii mu ne kër gëla lañ jëm ma ne kër googu këru kan la mu ne foofu mooy kër Ménélik II mooy maamu empereur Haïlé Sélassié ne ba muy samp paleem fii la ko def mu ne pour mu tiim dëkk bi di mun a xam li fi xew lu baax mu bàyyi ko mu jàll lu baaxul mu jëlee ko fi est-ce que ñun suñuy kilifa ñu ngi def noonu tey ku ñu fal ministre wala député nga changé sa numéro téléphone nga tent sa oto doo demaat ci benn jotaay bu ñuy reyante sa yoon tànk laaluñ sa fauteuil bi sa yoon nañu naan sàngara nañu dorogew nañu def gens nañu mbaraan nañu cagatu sa yoon comme laaluñ sa siis yow sa yoon waaye c'est de kële doowuloon jullit de waaye nekkoon na kilifa gu mot mu ne du dëkk foo xam ne du mën a tiim xeet bi mu dem dëkk ci kaw montagne boobu di tiim dëkk ba yëpp ngir la cay dugg mu xam ko la cay génn mu xam ko kilifa nii lay ma waaye les ale bi dafa ëpp tey ji ku baax ki di Mouhamed Fadlullahi sëñ Fallu dafa amoon rajo mi ngi ko doon aj ci ngi gisam bi ca buntu këram foofu toog ci piliyaan bi booba rajo dañuy takk ay fas di ko déglu ji booba rajo amul booba ndawe nañ lool da gis ku yéeg ci fas dem comme gànjaar di déglu ji rajo wala jóge fii Sagne Bambara di jëm Kaolack di déglu ji rajo bi di wax ñëpp di xool rajo bi di déglu bu ñëwee ba rajo bi tàmbali ay càngarte am ku daw ne daf koy tëj mu ne déedéet bàyyi la ñu déglu la ca baax ñu bàyyi suñ njaboot déglu ko la ca baaxul ñu ne teggi leen bu leen ko tegati kilifa nii lay dund sëñ Fallou lii la doon dund mu ne li ma bëgg a wax mooy kilifa tey dafa war a mel ni arbitre fu bal bi dugg nga topp ko maa ngi jéggal lii coup franc la lii penalty la lii indirect la lii direct la lii touche la lii lu nekk nga topp ko lu ciy baaxal nga nangu ko lu ci dul baaxal nga jële ko ci dafa am ñett yoo xam ne maa ngi ci bëgg a waxtaan tey bi ci njëkk mooy Saint-Valentin ñaareel gi mooy poisson d'avril ñetteel bi mooy bu nit demee ba bëgg a faatu ñuy wax laa ilaha illallah ci wetam ngir mu doon mujj baatam ngir képp ku baatu laa ilaha illallah doon sa mujj baat aljana ngay yeewoo ji waaye am na ñoo xam ne boo toogoon di wax laa ilaha illallah seen wet fii ba suba seen làmmiñ bu ko bëggee wax day damm duñ ko mën a wax
ana lan mooy andiloo ci nit nga dem ba sa bés bu mujj kër gi da nga ko génn te yaa ko tabaxoon lal bi da nga ko wàcc tey te yaa ko jëndoon oto bi dootoo ko dawal sa compte bancaire bi dootoo ko laal sa coffre-fort bi sa caabi dootu ci duggati benn baat bi nga xam ne boo ko waxee mun nga mucc baat boobu lu la koy tere te nga bàyyi ko te ba ngay dund di mun di tal nga tënku bés boobu buñ la waxee laa ilaaha illallaah nga mun ko wax mu doon sa mujj baat yàlla jéggal la say bàkkaar bañ laa toppati dara waaye li lay tere loolu est-ce que lii du bala est-ce que lii du bala tey dem nañu ba xàmmeetu suñu bopp lu ñu andil ñu jël ko appliqué ko te am na ñoo xam ne tey dañoo sol seen dàll mooy un monde sans religion àddina bu amul diina nañ ko dund tey lu neex waay na def te lii raam nee nañ ci ñag bi la jëm de du fi yegsi du suñu mbir dana yegsi de am na lu fi yegsi ci 24 décembre fii Sénégal te ñu ngi ko tàmbali le 13 janvier 2002 la tàmbali dañu noonu du yegsi Sénégal suñu yoon bu mu ci wax ba ma ci tàmbalee wax kenn sëñ bi da ngay sonn lii du mu sa yegsi fii Sénégal yegsi na fi ñu ngi ko defee benn dëkk bu ñu tuddee Ndangaan du ma wax ban Ndangaan la ndax mun na jur coow moo jigéen ñi na ñëpp sol caleçon ñuy défilé comme ni alkaati yi di défilé bés fête indépendance nañu défilé ci mbedd yi waa lii ci jigéen yegsi na Sénégal fi te ñu ngi ko tàmbalee bitim réew ñu ngi ko tuddee waaw une journée sans pantalon waaw anglais naan ko no pants day te kenn bu mu sol tubéy waaw bés spécial na góor ñëpp sol kilot wala maillot de bain jigéen yëpp nañ sol xam ngeen li ma bëgg a wax ju ñu doy na ko xel ci 24 décembre bi am na tubaab yi jóge bitim la ñu ngi ko def benn ndàngaan fii xale yi jigéen paase nañ ay téeméer sol façon yooyu di dox ñu leen di photo ci Sénégal bu Xaadimu Rasuul Sénégal bu Cheikh Omar Fouti Tall Sénégal bu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñi nga xam ne dañoo seey ci yàlla yow nga nekk ci suuf soosu ñëpp di la ñee yow lii mooy doon sa mbir waaye ba mu tàmbalee bitim réew le 13 janvier 2002 dañu ne lii du mu sa tasaaroo waaye tasaaroo nañu am nañ ci ren am na Sénégal fii buñ ci waxul est-ce que bés du jot dëkk yëpp daal di ko def yal na yàlla sàmm ñu yaa rabbi alhamdulillahi rabbil alamin yonent yàlla Muhammad li mu waxoon benn cër mi ngi ci nit foofu la nit di jëlee connexion mooy xol ruuxu du tilim ndax ruuxu mooy Muhammad moo tax ruuxu du dee day génn ci yaram boo bindee Muhammad rasulullah nga bind rahmaan waasi u xayu ñoo tolloo lim Muhammad rasulullah 694 la ndax Muhammad 92 la rasulu mi ngi doon 536 allahu 66 boo boolee ñetti lim yi mi ngi la jox 694 nga bind allahu rahmaanu waasi moom te mu jox la 694 kon lépp luy dund Muhammad moo nekk ci biiram moo tax ruuxu moom musta du tilim xol mooy tilim connexion bi du mën a ñëw réseau bi du mën a ñëw bu réseau bu ñëwul nag cër yi duñ mën a liggéey lu baax portable bi boo amee boo connecté boo amee réseau da nga jël lépp mais boo amul réseau du dem kon bu xool sellee ruuxu dafay tëbb ci yàlla di la jox waaye xol bu sella de kañaan nekk ci mbon nekk ci wuruj lekk nga lu lewul naan nga lu lewul li nga sol lewul fi nga toog lewul xol bi bu tilimee dootoo am connexion sa réseau dootul demati
say cër du def lu baax fen ràmbaaj mbaraan cagatu sàngara pecc fo li rek mooy doon sa mbir këndal ñu gas wàqi dugal la ci kenn dootu fa ñëwaat yow kenn ak sa jëf ci bàmmeel kon li ma bëgg mooy xol boobu ñu delloo ko ci yàlla mu setaat ngir ruuxu mun a connecté wu ci yàlla di jox xol lu set lu sell cër mën a jaamu yàlla mbokk yi Saint-Valentin ci weer bii la le 14 la tey Afrique gi yëpp ñu ngi koy feetu rawat na Sénégal mooy feetu njaalokat yi Saint-Valentin li muy tekki boo ko bëggee gàttal ba abrégé ko ba nit ki dégg ko neel mooy feetu njaalokat yi parce que cosaanam ci loolu la boo saint mooy ku sell bu fekkee jigéen la sainte la ñuy wax sainte Vierge Marie Saint Paul Sainte Marie SAINT bu dee jigéen la terminaison bi nga yokk ci E sainte kii saint Valentin la tuddoon moo doon labbe bi gënoon a mat ci dëkk ba mu nekkoon ca tugal dañu ne ñoom duñ jegeen jigéen moom labbe boobu nag di Saint Valentin njëkk bu jiite woon jàngu bi ba ñu wàcc rek moom mu daal di yéeg miir bi daal di cippeelu ci gënnaaw benn jongoma mi ngi foofu mu dem di mbaraan foofu la ba kooku ëmb ne élimaan bi moo ëmbaloo xale bi ci dëkk bi élimaanu église bi wala élimaanu cathédrale bi wala ki jiite diocèse bi moo ëmbaloo ni ci dëkk bi mu ragal bés bu lii feeñee gàcce la pour moom torox na yàqule na nitu diinaam wonneeku na ndekk li mu doon feeñal danañ xam ne kii naafeq la mu doon feeñal ci jàngu ba ak li mu doon dund du benn booba jamonoom duñu nangu soldaar yu ndaw yi am jabar foog nga doon officier waaye boo doonee officier bu ndaw doo takk jabar ndax dañuy ragal boo demee guerre nga dee veuve yi bëri ci dëkk bi ak jirim yi orphelin yi bëri fi état bi du leen mën a yor mendicité am dëkk bi yàqu boo nekkee officier comme yow doo dem ci front bi wala boo ci demee du bëri ñooñ la ñuy may ñu takk jabar officier yi waaye sous-officier yi officier yu ndaw yi duñ takk jabar ay caporal chef ay sergent chef adjudant chef ñooñ duñ leen doon may ñu teel a takk jabar nañ bàyyi ba nekk ci officier ñu toog a takk jabar ngir booba guerre dafa bëri biir Europe te seen dee bu bëree ñoom soldats yi ñu bàyyi ay jabar ak seeni doom fii dëkk bi réglé ko du yomb moom ba mu xamee ne ëmbaloo na nit ci dëkk bi mu rewel tooloo militaire yi mu ne leen le 14 février bi kenn ku ne na nga seet jigéen bu la neex ci dëkk bi tey église may na la demal fanaani foofu yo am na kilifa yoo xam ne lu ñu digle nit ñi def ndax li ngëm gi ak wóolute bi te def ma néeg baa ngi ni fees saal baa ngi ni fees teeb bu ma ne woon ko xaqataay rek déwén fekk la fi ñëppay xaqataay parce que ngëm bi la ak wóolu bi la ngëm bi la ak wóolu gi la bu la nit xasee gëm wóolu la loo ko mu def ko koo xam ne yaa jiite jàngu bi nga ne militaire yi bésu tey bii may naa leen ko kenn ku nekk seetal sa coro ci dëkk bi wala kenn ku nekk na wàcc jikk bu kenn terew sa morom tey bésu yàlla la dem leen ngeen mbaraani dara nekku ci militaire yëpp daal di wàcc ci dëkk bi xale yi jigéen ñi kenn terewul boppam ci benn militaire itam ku ñu gis la ànd ak moom dëkk yëpp daal di ëmbandoo benn yoon moom musiwam daal di làqatu noo mën a naanee lu weex li ko gën a weex moo tax dégg nañu wolof bi waaw yow noo def benn naan lu weex li ko gën a weex moo tax nga naan ko ni waaki ni weex na waaye sibru moo ko gën a weex kon nag boo sibru foog nga naan ni waaki ni waaw benn mbon ci moom ak mbon yi ñëpp mu daal di làq mbonam moom kon cosaan bi de lii moo andi Saint-Valentin ñu naan mooy feete amoureuse yi déedéet feetu njaalokat yi la bu bés boobu jotee ku ko feetu rek xamal ne am nga bàkkaati ku njaalo te Cheikh Omar Fuuti Taal wax na radiyallaahu taala anhu di borom rimaax kenn du laam-laam le kan mooy Cheikh Omar Fuuti Taal
ci nitam yàlla ci li mu liggéey seetal ni mu tasaaree diina keroog bi ko Ceerno Abdou Karim Diallo joxe wirdu Tijaaniya ca Ngawle ca diwaanu Podor ne ko tey ci yow laa am yaakaar wirdu yi boo ko jotee diina dana dugg ci partout ci Afrique texe di waxuma ne dootul amati waaye dina néew ndax tariqa Tijaan barke bi ci yàlla def tariqa boo xam ne boo ko defee ni ko yàlla waxee da ngay set wecc doo tilim bañ lay fóot mukk Cheikh Umar Fuuti Taal jox ko Alpha Mayoro Wele Alpha Mayoro Wele jox ko jarbaatam Maodo Malick Sy tey jàkka yëpp ñu ngi naasil xaq bil xaq kooku lu mu wax fayee ko bor nee na benn toqantu góor ci awray jigéen bu dul soxnaam mu ne téyel ne sidditi nit ni mu toll sidd bu nekk malayka mi ngi koy yëngal téyel ne rey nga malayka boobal ku rey cuujab jàmbur foo jëm malayka bi yàlla nga rey ko kon duñ dellu ci yàlla balaa ñuy fertasu ci turi nit ñooñal tee ñoo fert seen jëf mi daal di ko def bu feet bi dikkee ñu jënd ay carte postale nga yónnee jënd ay mbubb noir rouge yónnee jënd ay chocolat yónnee kon yaa ngi def ak solidarité njaalokat yi teel ne fu ñu leen bindal benn ñu bindal la benn ñu bindal la benn fu ñu leen bindal fukk ñu bindal la fukk te tey benn catholique defu ko déedéet ñi koy def mooy julli di ay Mohammed ay Moustapha ay Murtaba ay Murtada ay Ali ay Ousmane ay doomi julli ñee koy def ay Fatima ay Zeynab ñooy def li ak ñàkk fulla bi ci nekk li muy yàq suñu économique daaw dong 10 milliards tubaab yi jëlee nañ ko Afrique yóbbu Europe te ñu ngi ko jëlee ci Saint-Valentin 10 milliards 10 milliards ci robb yi ñu jaay sa Afrique nga jënd dem may ko sa gànc nga jënd fleur bi dem jox ko sa coro nga jënd carte postale bi dem jox ko sa jànq nga jënd chocolat bi dem yóbbul ko ki ngay mbaraan tubaab yi jaay nañ ci 10 milliards yóbbu ko Europe chocolat bi nga ko jox lu mu ko jëlee yii carte 50 000 francs ñu ne kenn ku nekk na nga gën a bëggee sa ndaw sa carte noonu lay gën a chéré kayit kese de ñu bind def ci benn fleur bu xonq rek bind ci ay baatu tubaab je nangam xam ngeen li ma bëgg a wax nga jënd benn carte 5000 francs wala nga jënd benn carte 50 000 francs ñii dañ dem bay jënd benn carte 100 000 francs jaay nañ ci 10 milliards alal googu ñu delloo ko Europe ñun ba léegi ñu ngi ci biir néegu ñax yi ba léegi ñu ngi naan ci teen yi di naanaale sawu mbott yi ba léegi hôpital dañuy dem du ñu mën a faju ba léegi daara yi ñu ngi yalwaan ba léegi enseignants yaa ngi gërëw ngir fayuñu leen ba léegi élèves yaa ngi gërëw amuñu ay laboratoire amuñu ay bourse 10 milliards yooyu Afrique jaay na ko tubaab yi delloo ko seeni doom ñu dëkkee di tabax ay gratte-ciel di tabax ay laboratoire seen doom même booy chômer dañ lay fay Europe waaw ci ay mbiru caaxaan doom nañu tuub bàyyi loolu bu bés boobu ñëwee musiciens yi dañ ciy profité waaye kallaa innal insaan la yadra an ra'ahu istarna inna ila rabbika rujaa yow mii dajale ay nit di def ay concert yow mii dajale ay nit ay grand théâtre ay Daniel Sorano ngir sa poos na fees bés a ngi ñëw danañ la dugal ci biir morgue bi néew sa kaw néew sa suuf néew sa ndeyjoor néew sa càmmoñ parce que doon nga néew tey néew yi nga doon daw tey ci ñooñ nga bokk ki la doon dóoral guitare bi dootoo ko gis ki yoroon temba bi dootoo ko gis ki yoroon saxophone bi dootoo ko gis ki yoroon clarinette bi dootoo ko gis ki yoroon guitare basse bi dootoo ko gis yaa ngi tëdd ci biir morgue bi tey ñëpp fanaan lañ seen kër yaa ngi fanaan ci biir néew yi li nga doon tëb ci grand théâtre bi tëbal tey ñi la doon tàccu tey Daniel Sorano nañ la tàccu tey kenn faale dañoo ne koor bi buñ lay suul sax say àndandoo dañuy jël ay mouchoir teg seen bakkan ngir sa xet bi la topp ngir poussière biy jóge sa biir bàmmeel kallaa jàjjul kallaa dellul ci yàlla kallaa fàttalekul ba ñuy bës sa biir cabinet bi di génn balaa ñu lay defal càngaay
ngay yàq càngaay bi seetal ki lay sang mi ngi bës sa naq ngir saw bi génn seetal ñu ngi teg ay witteen ci say toogeekaay dugal ay witteen sa paxi bakkan balaa ñandax yi di génn ndax sa bopp bi mënatul téye dara yàqu na yuur bi mi ngi sotteeku jël ay witteen dugal sa bët ngir amatul sidit bu téye laas yi mi ngi génn jël witteen dugal sa gémmiñ ba mu fees tepp ngir nicotine bi mi ngi génn yeew sa loxo yeew sa tànk dootoo dara Abdoulaye Kassé kallaa dellul ci yàlla kallaa jàjjul kallaa na nga rectifié yow innal insaana la yadra nit ku jéggi frontière yàlla buñ la waare nga ne yàlla après nga tuub buñ la jàjje nga ne ñooñu dañoo àndut ak jamono buñ la wooyee ci yàlla nga ne ñooñu jamono def leen a raw waa inna ilaa bika rujaa da nga dellu ci yàlla de gaaw leen balaa muy guddi wala gaaw leen balaa muy naaj ñuy gas ba dakke naa moytu leen keneen moo tëdd foofu de paa diw moo fa tëdd wala meer diw moo fa tëdd léegi nga tëdd ceeti paa diw léegi nga tëdd ceeti meer diw jeex na ñu jël tableau bu tuuti nee la tel décédé la tel jeex na ñoo daal di xuural seen baat ñetti fan ci rajo bi musique yi tàmbalewaat fàtte nañ la waaw kon nañ dellu ci yàlla Saint-Valentin yi dafa araam na ngeen ko tere njaboot bi du mbiru jullit du mbiru lislaam ñoom ñëpp ñu ngi profité ne le 14 la fête amoureuse bu ñuy def fête amoureuse nañ ko def bis bi ñu jébbaloon yaay Fatimatu Zahra Seydina Ali bu ñuy feetu amour nañu feetu bés bi nga xam ne Xadijatu ci la jébbalee boppam Seydina Muhammad lii de laa gis yal nañ ko yàlla gisloo yaa rabbi yal nañ ko yàlla gisloo yaa rabbi am na benn kilifa gu rëy gu nekk Soudan ku yàlla may xam-xam la man ku ma nangul la nee na benn médecin moo ko wax bu ñu laajee xale yi waaw yow kañ nga ëmb mu ne man bésu Saint-Valentin laa ëmboon ci monde islamique est-ce que lii du gàcce bu ñu taxee ci kanam Seydina Mohamed lu ñuy wax Mohamed mi nga xam ne mooy plafond lépp tiim na ko moom mooy jëmm yi ku dul Mohamed doo jëmm dangaa ñëw ngir wane Mohamed li Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko wax nuuruhu awwal wujudi wujudan huwa aslul usuli wal anjaali bu baay yëpp dajee Mohamed mooy seen maam bu maam yëpp dajee Mohamed mooy seen baay yàlla gisul kenn ku dul Seydina Mohamed li Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko wax koo xam ne foo génn ci bitim réew buñ nekk ki taalibe la bu topp sénégalais bul laajte bàyyi rek la boo nangoo moom la boo bañee moom la ay millions ngi doomi aadama bu dul woon bàyyi safara la ñuy yeewoo ji yàlla may ko Sénégal doomi Sénégal dafa war a doon misaal tey waaw war a doon misaal tey kon ñu góorgóorlu Saint-Valentin mi ngi noonu la ma ñëw ci ñaareel bi mooy boobu moo gën a dangereux du dégg nañ bële Saint-Valentin dégg nañ ko kon ñi ko bàyyi yal na yàlla fay leen ñi ko bàyyiwul nañ leen ñaanal yàlla jëlee leen ci nañ leen ñaanal yàlla jëlee leen ci yàlla jëlee leen ci dem na ba màgget mënatoo daw nga ne bàyyi naa sàcc bàyyi woo sàcc da nga amatul tànk dem ba yoom mënatoo ànd ak jigéen nga ne bàyyi naa njaalo bàyyi woo ko da ngaa mënatul waaw lii la dem na ba nga xam ne jamono soxlaatu la nga ne da ngay wuy ji yàlla kenn ëpp ko ful waaw daf lay football fële nga dem si waaw yàlla dimbalañ kon nañ ko bàyyi ba ñuy mun yal na yàlla fay leen yaa rabbi ñaareel bi mooy poisson d'avril moo gën a dangereux te dañ koy def ñu ne bu weeri avril taxawee loo fen ci àddina gi baax na noo gën a fenee rek sa at ci lay gën a neexee fen lan moo ko waral am na ku ñu tuddee P4 P1 dafa am P2 P3 P4 ba P12 école bii nekk Kaolack booy dugg si dëkk bi P12 lañ ko tuddee
comme ni nga naan Jean Paul premier Jean Paul II Benoît I Benoît II ba Benoît XVI Pie IV dafa am ko fa nekkoon koo xam ne ñëpp dañoo rafetlu ni muy yaree ay jur benn sàmm ni muy yaree ay jur dafa rafet boo gisee ay juram ñëpp dañ leen di ñee moom ay juram duy yooy yàlla dogal moom Pie XIV mu siiwee loolu ne ku mën a toppatoo ay jur la ku mën a toppatoo ay jur la ku mën a toppatoo ay daaba la ci seen lekk ci seen naan ci seen wér buur bi mu jamalante woon daal di ko dénk benn yëkkam ne ko na ma ko toppatoo dafa am benn événement buy ñëw danaa ko soxla yàlla dogal balaa événement bi di ñëw benn bés moom Pie IV benn nagam daal di jur doom bu rafet ndax dafa am xeetu nag yoo xam ne duy bëri mooy nagu bani Israël ba nag bu mbaasaar inna allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan nag boobu dafa bëriwul mun nga compter téeméeru gétt doo ci gis façon nag boobu safara dafa bëriwul ci nag bi ñëw nagu Pie IV daal di jur doom bu rafet ba ko buur ba yëgee rek buur ba ne nañ dem wax ko na sàmm doom bi bu baax a baax dégg na yëkkam ba dafa am doom mbokk yi yëkk dana am doom yëkk kay baay lay doon waaye yëkk du doon yaay mu ne yëkkam ba am na doom te Pie IV xam ne kii buur la te buur doole la ko yàlla dénk buur dóor mu toj rek xacc mu dagg rek jëñax mu daan lii mooy mbiri buur téye na ne bu dajeek baayam sax baay moo war a summi daalam jox ko loxo yàlla moo nattoo buur rëy Pie IV xam ne bu ne ko déedéet mun na ko rey mu bàyyi ko ba buur bi nekk ci pénc bi di wax ak waa réew mi moom mu daal di ñëw yéeg ci kaw di dagg ay xob di sànni rek dagg ay xob muy tuuru ci kaw doomi aadama yi ñun buur bi lii lan la mu ne picc la ñu dee picc di def lii de ñu seet dañu gis Pie IV ci kaw ñu ne ko labbe bi la de Pie IV la mu ne ko layul foofu mu ne ay xob laay wut mu ne ay xob mbaa yow wér nga jotaay bu réy bi ngay dagg xob di leen tuur looy dooyee xob yooyu mu ne sama papa moo wasin ñu ne naa wut ci xob bi pour toggal ko lii mu daal di ci sangu sama papa moo wasin moo tax ma wut si ay xob ngir baxal ko ñu mun koo dàmp mu ne ko yaa mun a fen góor fan lay amee doom mu ne ko benn ba yëkk ba amee doom sama baay ci la amee doom ba yëkk ba amee doom sama baay ci la amee doom woon ko ne fenkat nga lii ci weeru avril la xewoon nan lañ mujj def ba buur bi daal di gàccewu ne ko ne fi ngay waxee dégg naa ko kon jëlal sa nag waaye moom Pie lan la def mu ne comme Mouhamed ci weer bi la juddoon di le 20 avril ci compte tubaab te Mouhamed la mu andi du dëgg nañ ko def feetu fenkat yi lii moo gën a dangereux kon ndax dégg nañ kàddu gi moom Pie IV mu ne comme Mouhamed boobu ci le 20 avril la judd ci compte tubaab yi te la mu andi dara du ci dëgg maa ngi jéggalu njàngale moo tax may waxee nii comme li Mouhamed andi ñoom nee nañ du dëgg ay neen la ay caaxaan la ay mbóorante la mu ne kon nañu wéy di ko de bu weer boobu ñëwee ngir doyadil Mouhamed ak doyadil ñi gëm Mouhamed nañ def ba sa ñu tuddee ko poisson d'avril bu avril ñëwee kenn ko ne da ngay fen nu mu la neexee fen ba tëdd ci biir fen di nokkee fen di lekk ci biir fen duñ la wax dara ba léegi Sénégal mi ngi ko di poisson d'avril bu ñëwee waaw sama mbokk journaliste yi maa ngi jéggal ñu bàyyi rajo bi nit ñi di def ay xeetu po yooyu waaye lii du mbiru lislaam maa ngi jéggal ci waxin bi dama leen di tooñ rek waaw lii kon nañ ko bàyyi du mbiru lislaam du mbiru jullit fen baaxul wa amal qaasituuna fa kaanu li jahannam xataban képp koo xam ne yàlla dafa ne dafa ñuul nga ne dafa weex yàlla dafa ne dafa tikk nga ne dafa pinti panta nee na ñooñ yowmal qiyaamati matt la ñu doon ñeel safara
yal nañ ci yàlla musal fa amal qaasituuna waaw ñi nga xam ne bu yàlla ne dafa samp ñu ne yàlla dafa tëdd dafa weex ñu ne yàlla dafa ñuul dafa bula ñu ne dafa baxa yàlla nee na bu ëllëgee fa kaanu dañuy mujj a nekk li jahannama ñeel safara xataban ay matt yàlla nañ ci yàlla musal yaa rabbi kon ñu bàyyi xel ci jotaay yi fa man taxa wa asal xayaata dunia fa inna al jahima hiya al ma'wa wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al ma'wa wa amma man taxa ku jéggi frontière yàlla ku jalgati ni yàlla tëralee yàlla ne lii dafa araam yow nga dinaa ko def bu ma màggatee tuub yàlla ne lii baaxul nga ne yàlla dorog bi dinaa ko jaay ba ma amee ma def ay pouponnière def ay poulailler def ay nangam def aji màkka jiw bu bon ngirte bu bon lay joxe wa ama man taxa képp koo xam ne bàyyi na yoonu yàlla képp koo xam ne jalgat na li yàlla waxee nekk jullit ñaari tànk di jéem a tubaab lu nekk njugub nekkatoo jullit nekkatoo chrétien nekk ci bay na wa asal xayaata dunia mu tànn àddina rek li neex bakkanam naa fecc naa tëgg naa am ay orchestre naa ñu def nangam ay lu kenn xamul naa ko def bu ëllëgee ma tuub dellu ci yàlla déedéet boo demoon màkka fukki yoon du la jëriñ dara boo sare woon ay milliards du la jëriñ dara parce que cosaan nga moo baaxul fa innal jahima hiyal ma'wa li yàlla ko fa innal jahima safara suy muñoxe yax safara suy nàmp deret safara soo xam ne dafay muuc siddit hiyal ma'wa mooy tàppooy jëmm jooju mooy mujj waaye wa amma man xaafa maqaama rabbi koo xam ne bu yeboo nga yalwaan moo lay dàqal nga mooy yàlla nga des di célibataire moo la dàqal nga njaalo nga des di ndóol moo la dàqal nga jël riba ñëpp singili la moo la dàqal ñu bëgg la te nga nekk ci njubadi wa amma man xaafa maqaama rabbi wa naxa nafsa tere nafsam anil hawa xam nga ne lii la yaram bi bëgg nga bañ ko nee na fa innal jannata hiyal ma'wa na xam ne aljana mooy këram yàlla nañ ci yàlla boole yàlla na yàlla fay leen kon bu ñu demee ñun ñëpp nañu rectifié wu jël siraatul mustaqim fi ñuy jeexale mooy doomi aadama bu demee ba bëgg a génn àddina bëtam yi dañuy gisante bu ñu demee ba repp ay bëtam dañuy gisante mooy li ñuul ci bët bi ndeyjoor dafay gis li ñuul ci bët bi ci càmmoñ booba dafa repp bu ñu demee ba repp yaramam dafa di daw muy gestu du gis kenn ndeke malakul mooti moo koy jegeñ di seet dafa am garab bu nekk ci kaw asamaan ñu ko tuddee sidratul muntaha jibril fa lay toog garab boobu amul kenn ci doomi aadama bu du sa identification mi ngi foofal diw doomu diw ba sàngam la judd ba sàngam lay dee nangami lekk la war a lekk nangami nokki la war a nokki nangami naan la war a naan nangami doom la war a jur nangami yoon lay gis nangami yoon lay dégg bu ci jeex te deewagoo dootul doxati nangami jéego ngay def sa dox bu jeexee même boo deewul nga paralysé dootoo dox nangami yoon ngay gis sa gis bu jeexee te deewoo nga gumbo nangami yoon ngay wax sa wax bu jeexee te deewoo nga lu sa làmmiñ damm nangami yoon ngay déglu bu sa dégg jeexee nga tëx doonte deewoo nangami doom ngay am bu sa juru doom jeexee doonte deewoo nga yoom lu nekk rek li la yàlla nattal bu jeexee boo fi jógee tam loolu taxaw sëriñ du ci mun dara docteur du ci mun dara da nga suuru da nga naan da nga sang da nga piqûre ba sa rem di doon bën dara dootu ci doxaat waaye malakul mawtu saa su xëyee kenn ku ne dina seet sa kayit juróom-ñaar fukki yoon kon fooy échappé kooku bu gisee xob ba mi ngi nete mu xam ne kii jamonoom soreetul bu xëyee ku mu fekk sa xob daanu mu xam ne 40 jours moo lees nga dee fi ngay dee nag fa la lay yóbbu bu fekkee ci teen nga nar a dee boo nekkoon New York it da nga am billet ba ñëw tourisme Afrique dem di yërnu teen ne kenn danga ca biir bu fekkee nag moo la war a rey it nga nekk biir Paris
da nga gagné benn projet ñëw fi dem ci gétt rek nag bi daal la dóor nga daanu de parce que nag moo la war a rëy boo naree dee ci oto it bu yeboo nga nekk ci saxaraa ba ci biir gànnaar bi foog am lu la andi fii nga dugg ci oto rek nga des ci yoon kullun yaamalu ala shakilatihi bu waa ñu tàgge ko asamaan diw benn fan mool ñeent fukki fan benn fan jóge ci mu des 39 jours ñaari fan jóge ci nga dese 38 dem ba nga dese 2 jours dem ba nga dese benn bés dem ba nga dese ay heure dem ba nga dese ay minute dem ba nga dese ay seconde dem ba nga dese tiers xëx jeex na keneen waaye dootul yow keneen léegi dootoo doonati bàyyu kenn dootoo doonati xalifay kenn dootoo doon sëriñu kenn du talal lekk wala talal naan tant que génnewoon la sànni ci ginnaaw gas ba mu xóot bés la ba nga onk ci biir lii du léew lii du lu pan ana suñu maam yi ana suñu baay yi kon ñu bàyyi xel bés bu mujj boobale bu nit demee ba tàmbali sukuraat lislaam defa ne nañu jubal tànkam penku bopp bi jëm sow mel ni ku doon julli rek àjjut tëdd bu loolu mënuwul na tëddee ndey jooram mel ni muy tëddee biir bàmmeelam nañ fexe bu fa ay nataal nekk ay esthétique yooyu xaj bu fa nekkee nañ ko soril ku set jigéen bu sete di nañ fexe bu mu joon jog moom ndax malayka yërmande mun koo jegeñ bul ko ne waxal laa ilaha illallah ndax mun na métti ci moom mu ne waxuma ko kon dafa mel dafa dee ci yéeféer na am ku toog ceetam di wax laa ilaha illallah peut-être mu doon njàccaa xam ne moom dafa bëgg a dem kii loolu la koy junj mu wax baat boobu bu waxee baat boobu na nga noppi bul waxati pour mujj baatam doon loolu waaye bu waxaatee mbiru àddina yoon na nga fexe waxaat laa ilaha illallah di ko wax du jomb xelam jëli ko mu waxaat ngir mu doon mujj baatam lii yéen ñëpp ak ki koy wax yëpp dañ ciy jaar foog am ko toog suñu wet di wax laa ilaha illallah muy man muy yéen ñeen ñi seen bos sos na sax waaw anka du dégg nañ ko dëgg waaye ki nga xam ne dafa yéexe julli te amul benn ngànt du ko mën a wax kuy yéexe julli te amul benn ngànt du ko mën a wax kii wuruj mbooloo mi yëpp wóolu la jiital la ne la lii suñu koom la nga ne ko tunga toog naan fu leen neex yóbbu leen te lii la ñuy dund te yow yaa ngi nekkoon fii seen kër yëpp ay néegu nappal la ay néegu ban la def nañ la ngay ministre wala def nañ ngay député fii ak ñeentaat nga am ñeent kër ban salaire la alalu population nga jël xale bi at me na nga jël numéro am defal ko keneen foo ko teg képp kuy wuruj mbooloo doo ko mën a wax yal nañ ci yàlla musal képp koo ne yaa ngi gàncu doo ci bokk gànc mooy lan kuy wane ay cëram pour attirer góor ñi jigéen buy wane ay cëram ngir mën a attirer góor ñi sol lu seere buy dox di coquette noonu doo xam lii golo la wala baabul la waaw lii yëpp pour mën a xacc xelu góor ñi jigéen boobu du ci bokk wala sol ay mbubuy xappeteku sa yaram yëpp mi ngi ci biti doo ci bokk bépp jigéen buy sol lu jotadi ba ngay jaxase xelu góor ñi boo doonte màgge nga dundaat nga ci gannaaw loolu dootoo mën a wax laa ilaha illallah te dee dafay bett dee cutu si dàll la kañ lay dagg fu muy daggee nu muy daggee yàlla rek moo ko xam kon dee maintenant bàyyi loolu waaye sol lu xappatiku sol lu dang mbubb yi lii am na laf lii amul laf ne kii chanteuse la kii actrice la nekk ci théâtre yi feeñal sa dënn fëtt ci biti ne da ngay roy tubaab doo doon tubaab
déedéet njugub ngay doon rek njugub ba mu dee dañ ko yóbbul janax yi ñu ne ñoom dëgg moo neexal niroo nag ñoom waaye ñoom amuñu laaf di naaw ñoom duñ ko rot waaw ñu yóbbu ko ci picc yi ñu ne dëgg la day naaw waaye ñoom amuñu bëñ waaw te ñoom dañuy nen te kii dafay jur ñoom dañuy taxaw ci kaw suuf si di for te kii moom ay boppam lay aj jëm ci suuf mais ñoom mënuñ ko rot nu mu mujjee bàyyi na kon ñu góorgóorlu kooku it du ci bokk déedéet waaw jigéen goo xam ne dafay gàncu di wane ay cër biiram bu bëggee dee bu yonent yu teewal na ko laa ilaaha illallaah du ko mun a wax déedéet ñaan mënu ci dara parce que ba muy mun delluwul ci yàlla tey mun a dina du mun a dellu ci yàlla yàlla nañ ci yàlla mosal képp kuy lekk riba doo ko mun a wax déedéet doo ko mun a wax abadan riba nag léegi tey macha allah képp kuy dundee diina waxuma dundal diina de képp kuy dundee diina kon masa suñu sëriñ si tey da ngay tàmbali benn sooro ne sooro bi 1 milliard la 1 milliard fu muy demee ci sooro taalibe di dof la di andi rek ngay tabax say kër di takk ay soxna di jënd ay 4x4 te ba yëpp ci benn sooro bi la waaw jàkkay nangam piil bi nangam peinture bi ràpp na karo yi la ñuy soppi nangam ñu lay jox ne defal ci néegu yàlla yow ngay def sa poos léegi ban jumaa moo mën a yegg wala ban jàkka moo mën a yegg bés bu nekk ñu ngi tegal taalibe yi ak dëgg sërëfe néegu sëñ bi la ñuy beesal tey sëñ bi kaamil bi la laaloon sëñ bi nangam nii rek dem nañ ba taalibe yi xamatuñ seen guddi xamatuñ seen bëccëg bés bu nekk am na feem bu bees bu ñu àndi ngir mun a récolter li nekk seen loxo def ko seen bopp ak seen njaboot képp koo xam ne yaa ngi dundee diina te dundaloo diina boo buggee dee doo mun a wax laa ilaaha illallah seydina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla dimbale ñu yal na yàlla sàmm ñu yal na yàlla aar ñu yàlla bu yàlla tas yaakaar yi lu ñu sumb yàlla na sotti lu ñu jéem yàlla na antu lu ñu dogg yàlla mayuñ ci ndam lu ñu dogg yàlla mayuñ ci ndam lu ñu dogg yàlla mayuñ ci ndam lu ñu dogg yàlla mayuñ ci ndam